يكفيني الدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما ذراعت لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزار يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام ياسي سلام تكن يا من Sëriñ Mbàkke Fall laa tudd dëkk ci dëkk bii ma kër mi ngi nii fii toog nag moom mooy Sarsara kër Soxna Muslimatu Mbàkke mooy jàkkaarloo nii mooy it Aynu Rahmati yi nga xam te ne Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon maam Cheikh Ibra Fall di saaka maam Cheikh Sarr mu samp ko fi muy teru barke lu baax boo xam ni ñu bari ñu ngi fii ñëw di ci barkeelu fii ñu toog it mën na wax ne mooy mbusu mooy njóobeen mooy mbusoo bi ndax ay busu ñoo fi dëkk ak waa kër sëñ Mor Jàndam Diop nga xam kenn ku ne xam na ko ak sëñ Masamba Aminta Diop ñëpp ñoo xam ni ay kilifa lañ daal ci jamono sëñ Tuubaa nekkoon foofu ci seen keppaaram waaw mooy tamit kër sëñ Modou Mbaye Aynu ba tey waaye Modou Mbaye Aynu ñu bari xam ko mu nekkoon ci Aynu gi ci dafa jël bitik ku ñu tamit mooy pour Mor it ñu bari xam na ko ndax sëñ Mor la itam kilifa lañ di commerçant bu mag fi nekkoon yàlla dogal mu faatu waaye ak njabootam gi mooy yoonu Guédé yi nga xam ni yoonu am solo la ndax dafa lëkk jëm ci jumaay Tuubaa ji jëm ci armeel yi jëm ci daari kaamil jëm ci marché Ocass boo jëmee nii ci bët si ñuy wax maanaam bët Saalum ci bët gànnaar laal na ci Daaru Xudoos laal ci Sura laal ci Guédé dem ba ci corniche su Guédé dem ci Hizbut Tarqiyyah koy mbedd moo xam ne nii mbedd mu am solo la wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant nag yéen ñi xam ne ngi jóg ngir gëstu li nga xam ne moo aju ci Touba la ñun ay jullit lañu ay taalibe Sëñ Touba la Touba gi lañ dëkk bu sañoon itam fi la ñuy fi juddoo yaroo fi màgge fi fi la ñuy faatoo ñu denc nu fi ndax Sëñ Touba rek lañ yaakaar ñu sant suñu wajur yi nga xam ne ba jógee fan jógee dafa gàddaay fekk Sëñ Touba waa këram ngir muccal nu ñun ñi nga xam ne ñooy seen njaboot nekk ci keppaar yu baax nii rek nekk ca àll ba de gor ak a bay ba yàlla dogal ñu juddoo fi ba ñëw fi teew fi taw te fi tey waaw li nga xam nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom i gàllankoor rek ndax ginnaaw ban sante ñëw sant la ñuy def ndax sant gi mooy yàlla danoo sàkk boo neexoon man bañ sàkk ba nu sàkket def nu ay doomu aadama te bu ko neexoon def nu suuf mbaa ngelaw wala leneen mu def nu ay doomu aadama ne wala xadd kalma bànni aadama ba mu defee doomu aadamaat dama def ay jullit yu gëm yoon sallallahu alayhi wasallam di ko rey waaye nag li ci gën a neex mooy danoo boole Sëñ Tuubaa ñu ay taalibi Sëñ Tuubaa tànnu li ci ëpp solo muy ñu juddoo Tuubaa dëkk Tuubaa fas yéene dëkk Tuubaa ba faw dëkk bi nag dëkku Sëriñ Tuubaa la boo xam ni ba mu fiy ñëw dafa bàyyi lépp bàyyi mbokk yeeg xarit yi dëkk am di jàmm yi lépp yaakaar yàlla wéetal yoon sallallahu alayhi wasallam wéetal yàlla yaakaar di liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam tax mu ñëw fii Tuubaa bi mu sañ see fii Tuubaa ay guy ay daqaare ki yooyu rek la fekk ak maanaam ay rabi àll waaye bi mu dikkee itam lu fi ñëw fekk na fi lépp fekk ko fi itam dafa woote rek yaa ahlal barri yaa ahlal bahri jooli bari sax xaay géej ak jéer ñëpp fekk si ko fi waaye nag lam def mooy dikk téyel nu baatin bi
zahir si nag wax dëgg yàlla ngir njukkal ko ñu ñoo ko téy bu baax a baax a baax li tax may tàmbalee foofu loolu rek na ndax lii ngeen gis lépp zahir la suuf seeg tëli yeeg ndox meeg yi ngeen gis yëpp zahir képp la leen koy sant moom sëñ Touba bi ñu dimbale ci loolu ba noppi mooy fex ñu ne lii ñu gis muy def ñu gis ko muy lu fi doy waar ñu fas yéene ko fay jële gi nag moom kenn ku ne sa biir néeg lay tàmbalee sa ëtt ba sa mbedd waaye nag am na foofu bu fa àggee li ñuy wax administration locale moo koy taxaw muy maanaam masalan maire bi ak it ñi nga xam ne gouvernement bi nga xam ñoom dana am ay entité yoo xam ne saa bu ne dañoo ci nëkk ñëw ci dëkk di fa taxawu lépp loo xam ne aju na ci wàllu mbalit ak ndox ak salubrité yooyu ñu fas yéene taxaw loolu moom administration la laaj waaw lii nga xam mooy njeexalatil màggal gi te màggal gi événement bu mag boo xam ni nga xam ne moo gën bokk na ci li gën a rëy ci yoonu lislaam gën a rëy ci ñun ndax moom lañ am ci Sëñ Tuubaa fi la jógee dem liggéeyal yàlla ak yoon sallallahu alayhi wasallam ba ñëw indi sërite bu rëy bi mu indi loola moo waral ba mu wootee ñëpp ñëw kenn ku ne nag jógee nga fu ne tarixa bu ne ñëw na fi jikko yu ne ñëw na fi melokaan wu ne ñëw na fi waaye am na ñoo xam bu fi ñëwee xëy na am koom rek mën fi indi bu ndikkee dañuy def ay cantine nekk fi di liggéey ak a togg ak a def yëpp ñenn ñi jaay loolee di am ay njeexital yoo xam ay mbalit lay jur mbalit yooyu nga xam moom lay jur nag moo ngeen gis nii fu ne nag war na fa fu ne jékkul fenn nag waaye rawatina fii nga xam ni mooy wetu jumaa ji nga xam ni fii wax dëgg yàlla jumaa Sëñ Tuubaa la mu nekk fi ak ñu baaxam ni waa këram yi tëdd fi foofu moom lii ngeen ñuy gis daf ci jékkul jaaduwu fi li ma wax léegi nag jaaduwul fenn jékkul fenn waaye fii la rawati woo fii moom jékku fi jaadu fi li nga xam ne moom mooy njeexital màggal gi nag particulièrement ci laay mëntu ndax xëy na ñàkkul ay oto yoo xam ni par altine wala alxames ñu ngi fiy jaar di ramas ay mbalit di dem waaye li ñuy aju ci màggal gi moom dañ leen du gis ndax avant màggal sëriñ bi dana joxe ndigal ay Baay Faal jóg ak taalib yi nga xam ni am na volonté di setal dëkk bi ak waa service d'hygiène nag yu demee ñëw di fi pompe waaye nag pompe yooyu avant màggal di ko laak après màggal wala mbalit moo ëpp solo fuuf barki dem rek oto bi nga xam ba jaaree fii damaa dem jël ko bi mu jëlee mbalit mi ci tëli bi dama ko ne mbalit mi nga xam moo ne ci koñ ba mën na loolu bokkuñu ci waaye nag dama ko ni comme Sonaged nekk na loo xam ne nii maanaam lu tënk la loo xam dafa war a jël mbalit yeeg yooyu dafa naa amul ab limite fu mu seen xam ne mbalite nga fa rek dafa dugg jël ko ñu nekk sama koñ nga xam ni fii fépp ngeen di gis ay jaaykat fi nekkoon dafa leen ko xëpp waaye bi may waxee ñoom dana ñoom amuñu sañ dugg ci biir dama mujj obligé jël sama xaalis neexal leen ngi jël ko je crois que nag loolu xëy na comité bi nga xam ne moom la sëñ bi santaane ñu teg ko fi muy comité màggal gi réunion préparatoire yi nga xam ne moom def avant màggal ci li ma jàpp mooy dana war boole ci nii administration bi nga xam ne mooy administration locale bi bu ko administration maanaam intérieur tamit kii classe jàppale li ñu war a def mooy après màggal mu am un suivi moom mooy bu màggal jàllee ñu propulsé fi ay nit yoo xam ne nii dañu ak moyen matériel yoo xam danañ dindi lii nga xam mooy mbalit mi pompe bi nii pompe avant màggal pompe bii après màggal moo koy gën a yeyoo pompe avant màggal pompe après màggal fii nii li nga xam moom la am ci yoo am ko ci weñ yoo xam ñu ngi ci dugg suñu néeg yi suñu ndab yi kenn mënut a lekk kenn mënut a naan loolu kenn mënu laa xam ne toll fii nga xam ne ay kilifa fii jaar kon mee ko waxee di dem ci jumaa ja jàpp ba sell sol ci yiw maanaam bu jéggan ndox mi sax doon am fu ñu jaar bu yeexee ay tas lañu yóbbaale ci jumaa ji te loolu dafay jékkul jaadu fi li ma wax léegi nag kenn ku ci nekk itam da nga war jël approprié wu ko jàpp ne yow yaa mbir mi waaye am foo xam ne doole foo xam nag man mii mbaa kii mbaa yow mii doo ko mën mooy matériel bi nga xam moom la war utiliser pour jël fi lii loolu moom il faut impérativement état bi di ci taxaw boole ko administration locale bi en l'occurrence la mairie ñu taxaw ci bu baax a baax a baax ndax kenn ku nekk wax naa reconnaître ni ab xaalis mi ngi dugg ci dëkk bi ab xaalis moom mi nga xam nag ma yàlla tuuti naa trop pour xam ñaata la waaye milliards yi bare mi ngi dugg ci dëkk bi loolu nag il faut impérativement jël ay moyens matériels moyens humains di leen sensibiliser di leen motiver ñu jël amoon temps boobu feera amoon na fi fonds d'entretien routier amoon na fi yoo xam chaque jour ay jigéen ak góor danaan xëy fii ay mat juróom-ñett ni di fi jaar di bali ak di fi gisatul leen on les voit plus te on a parlé de fonds loolu qu'on dit fonds rek déjà c'est parce que y a une somme mise en place boo xam pour loolu la loolu lu anam il faut ñu utiliser loolu mbalit mii nga xam ne moo fa ñu jël yooyu dugal ko ci Sonaged tamit ba am limite ñu appuyer leen financièrement ñu ñëw jël mbalit mii bi mu tawee mi ngi bu ci nekk nii kenn xamut lu foo jaar da ngay taf sa bakkan ndax xet te loolu dafa jékkul jaadu encore une fois jékkul fenn rawatina à proximité de la mosquée fii kër sëñ Mamour ngeen di si gis nii moom sëñ Mourtala kër sëñ Fallou sëñ Mourtala kër sëñ Mourtala jumaa ji
kër soxna muslim sëñ Touba ñoo nekk fii kër sëñ Cheikh May fii Ndiobène bi ñoo fi nekk ay kilifa képp ñoo nekk fii kon nag vraiment ñu ngi lancé un cri boo xam ne nii dañ cri de cœur lii ñu wax nag xëy na am na kilifa yoo xam ne ñi ci koñ bi mënoo génn di ko wax waaye ñun comme yàlla dogal na jàng la as njàngi tey dina ko wax dëgg yàlla dara tënku nu ngi dox ndax ay taalibe lañu waaye ay murid lañu waaye nag ay doomu aadama lañu waaw canal bii nga gis nag moom vraiment je peux dire que il y a des années et des années yoo xam yàgg na fi lool ñu nekk fi dafa raw nee naa la fii artère la boo xam ne parce que yoon principal la kenn mu fee jaar fi ni kenn ba fa oto mën a gën a jaar kenn xamul kañ la ndox mi sax ni tane nii ngeen accès waaye fee donc ma fa toogoon sama doom bëgg ko yónni ci bitigu cheikh mii rek doom fu mu jaar léegi bi ma woyee rek amu fu ma jaar dama jéggat loolu nag ndox mi dafa jaaduwul ki nga xam nag moom moo dëkk ci koñ bi te nga xam ne ni moom bu dàpp ne bu dee taw mbaa seen ab ndox muy ñëw day jël ab raakolam branché ko ca bu fekkente ni même bu fekkente ni eau de pluie képp la sax wala ndax surtout sebet wala dara jaadu rawatina nag ay fosse loolu at ñu ngi daa dénoncé kilifa yi buñ ko déggee nañ dimbali yàlla fekkente ne ñoom yëgunu ko seen i bëkk nekk fa wala dara nan de wax leen seen bëkk ne fosse yooyu ñu jël di ko branché ay raakool muy ñëw fii jëkkul jaaduwul boo fi rombee xet la lay wën lii moom du ndoxum kese ndoxum taw ndoxum fosse la loolu nag dañ koy lancé tudd suñu kenn nag waaye nag sañ na noo ñaan ngir yàlla demi sëriñ Tuubaa ak dëkk bii ñu suturaal dëkk bi suturaal nit ñi jàppale sëriñ bi ci loolu ndax loolu da nga ko daal bu ndee ay gor daal vraiment dana jéem a sellal dëkk bi am na yu bari ñu fii tam sellal ke jigéen jee musuuru lëg kee lam sol daa danga dem daa gàtt ak yëpp ndax macha allah waaye nag vraiment loolu moom je crois que lii moom bokk na en tout cas li nga xam ne c'est une priorité waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a lancé ndax lépp mënees ko wax te am na ñoo xam ne sax xëy na boo joxoon micro du ko wax ndax danaa lii boo ko waxee essence bi nanga waaye nag ñun ci dëkk bi lañ dëkkit yàlla moo nu sàkk ay jaamu yàlla nu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu te yàlla dañoo digal lu ngeen gis loo xam ne nii jëkkul jaadul ndax na ngeen ko dindi seen loxo bu ngeen ko buñ tuddi ngeen seen làmmiñ bu ngeen ko mën ngeen naqaru seen xol làmmiñ nag fi na ci leen wax ndax loxo yi buñ ko mën fii tey balaa 6 heures di ngoon lépp dañ mënuñu ko kon nag suñu làmmiñ yi leen am naqaru moom naqaru na ko ba naqaru yem waaye nag ñu leen di sant yéen ñi xam yéen tamit yéen diviser affaire bi di sant mbooloo yëpp it nag di ñaan sama borom guddal fan te wér ci la barkeel nu ndax ba dëkk moom dana jag yàlla dimbali ban bokk ñi koy jagal rek. man la Baara Ndaw nekk chef de chantier Inane Sine waaw. travaux yi mu mel ne yàgg na wala yàggul. oh yàggul rek door na def ay 6 mois. 6 mois ay 6 mois. lan moo téye liggéey bi ba 6 mois yooyu. liggéey bi taxawul gars yi ñu ngi liggéey guddeeg bëccëg. ñu ngi si liggéey bi. waaw ñu ngi ci liggéey bi mais tali bi jaxasoo mbalit mais kii lan moo waral manque d'organisation bi lu ko waral. lu ko waral mooy tali bi dañoo jëlee canal bi Guédé mu ñëw ba fii dafa amoon giri voilà giri bi nag moom lañ defaragul mais si biir ndox mi la ñuy liggéey ci biir nawet day am ñoo xam bu ñëwee tamit day ànd ak mais tere ndox bi ñëw salte bi moo fi des waaw pour liñ nettoyé fi ñu doon liggéey moo fi des mais giri bi booy seet lii lépp dem na ragar bi day jël ndox mi yëpp lu tee fi moom dana am ndox parce que giri bi kenn demul parce que giri bi ndox mi dafa war a dugg ci biir lii démb lañ ko kuule rajo bi waaw mais gis nañ ne fii ndoxu taq yi fi ànd ak seen ndoxu taw yi foofu nag liggéey bi la travaux yi moo demee noonu ak liggéey bi moom tant que préwoo il faut nag garawaay bi des non ñi ngi si ba léegi préwul buñ paree nga ñëw xool voilà mais buñ paree bu sanjee paree fii pare boo ñëwee li dooru ko fekk yaakaar naa mais giri rek ak ay loo xam ne ki ni matul sax ay mètre yu yàgg ni sëñ bi tamit lan moo taxawaay bi daal lan moo def déggoo ma dafa pareegul liggéey bi moo pareegul gisoo lii démb lañ ko kuule da ngay ku rajo bi giri bi soog a ñëw waaw léegi li nga bëggoon a leeral ko ñi nga xam ne nee nga ñoom xamuñu action yi ni muy demee ba pare di wax non ñoom dañoo comprendre rek mais liggéey kenn ñëw fi pour saboter xam nga ni Touba moom dafa xaw a naqaree liggéey booy seen en fait parce que dañoo xam rek liggéey bi pareegul nga bëgg la nga bëgg mu am moo def résultat mënul nekk départ bi foog mu metti da ngay bàyyi bañ liggéey ba pare su pareewul nga ne gaa lañ liggéeyoon baaxul mais ku nekk si travaux de liggéey nga ne li ñuy def baaxul kooku mënoo koo tontu. mais est-ce que du yéene bi Inane Sine la wala beneen entreprise yi bari da dul am suivi daal. Inane Sine ngi loolu la ñuy jooy. Inane Sine ngi sànni dem seen yoon. problème ñoom jafe-jafe yooyu la ñu am ci dëkk bi. loolu moom mën na nekk parce que problème mënul ñàkk am na yoo xam sax d'accord ma ci am na ko ñoo xam amul ndox fu pare
ndax war na am na d'accord ma ci mais am na yoo nga xamante ne canal foo koy defar canal bu toll nii Touba dafa naqaree gas foog moom ay problème ay kër daanu na fi. mais xanaa lëkkaloo woo leen ak ñi yor kuréel yi wala service yi nga xam ne ñoo jëm ci sa wàllum ndox service yëpp garaawul ñi yor wàllu ndox moom ñëwuñu fi ñooñu moom dañ fi jaar ñooñu moom. mais yéen Sine en waa tant ñu que defar travaux yu mel nii foo leen daggati woo kay war ngeen a mën a woo Touba Rahmati mi ngi fi Touba offrant fi duñ fi ñëw nag ñooñu moom duñ fi ngeen jaar lëkkaloo ak ñoom ndax askan bi sonn nañ de ñoom ñoo war a ñëw tey boo daggoon taxawal buñ gisul signalisation nit ñi mais am mënu leen a signaler S2 boo daggee Senelec boo daggee kiyam day ñëw Sonatel boo daggee kaabulam day ñëw Tigo boo daggee kaabulam day ñëw mais fii boo daggee tiwoon ndox doo gis kenn yaay obligé waat defar ko te parfois doo gis branchement yi ndax nga koy réglé daf lay sonal da ngay mujj yow dugal canal bi soog a waat ñeneen ñu ñëw liggéeyal soo nga jël ay plombier ñëw jaar fi dafa defaraat loolu mooy problème. jotul ci ngeen lëkkaloo yéen travaux yu am solo yi ngeen xool naka ngeen di waxtaane offort ak Maawu Rahmati Touba ca kanam ba askan bi moom li ñuy jooy ci ndox yi ñàkk ci travaux loolu moom Touba damaa xamul nu ndox mi demee mais ñi yor ndox mi moom franchement du ma leen gis sinon bu ñu yàqee ndox ñooy obligé defaraatal seen bopp ñi yor ndox mi nag xaw ma ko dama ko maîtriser wu. mais tamit ñooñu noonu bu ñu xamul fi problème bi nekk duñ ñëw mais gisuñu leen ñooñu duñ fi ñëw Senelec boo yàqoon kaabalam da nga koy gis léegi wala Sonatel mais tey boo daggoon tiwo ndox waa koñ bi ñooy ñëw di wax rek mais doo gis benn responsable bu ne ndox mi kii ndox dafa mel ni kenn moomu loolu la rek mais su fekkoon comme Dakar la da ngay dagg tiwo ndox seen oo ñëw ah ñu la defar ko da nga koy defar. travaux yi moom ñi ngi liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon lu enaan si donc moo fi nekk boo ko toppee fii ba fetto canal yaa ngi ñi ngi liggéey lu mat ñeenti entreprise ngi fi léegi nga dañoo bëggoon balay nawet guddeeg bëccëg dañuy liggéey fii dañuy liggéey guddi projet ONAS waaw au privé waaw ONAS moo ko financé ONAS moo ko financé maa ngi tudd Cheikhouna Diba waaw bismillah waaw lii de moom daanaka lu yomb waxtaane la ndax lu ñuy dund la moom muy yàqu-yàqu yi télé bi yàqu na tey ànd naag ay jafe-jafe lool nag waaye terewutit nag ñu xam ne rek gaa yi ngi ci liggéey bi waaye daal metti na moom ba foo ko mën a takk économiquement ndax ñun ay jaaykat lañu ñu ngi yëngu ci commerce mi commerce nag kenn ku nekk xam na ne daa am lu koy doxal muy dem maanaam waxtu dem ak ñëw daal waxtu woo yëgee ne dem beeg ñëw bi gàllankooru na rek yow na nga xam ne daanaka sam yëngu day gàllankooru ndax dafa bokk ci chaîne yi nga xam ne si nii moo ci ëpp solo muy dem ak dikk te yoon wi depuis 1 an 2 ans dafa praticable maanaam daanaka kenn mën ndax oto yaa ngi fi daan jaar fii nii nga toog nii arrêt wu sareet la woon mais gis nga fi mu nekk nii daanaka ñu ngi ñu dand ay 500 mètres 500 mètres fi mu nekk nii sax tane na ci fan yi waaye lu ko jiitu ginnaaw màgg la léegi ndox mi daanaka dem na ba fële ci kaw nga xam ne sareet yi fële nañu yàpp bu dee oto gade it fii moo nekkoon seen route nationale waaye gis nga léegi ne la ñuy tourné ba ci kaw la ñuy génnee ji particulier yi fi doon jaar it fi mu nekk nii gisatoo kenn ku fi mën a jaar bu dee tànk sax fi mu nekk nii da ngay am jafe-jafe muy gis nga ko nii xeer yi ngay gis ne fi mu ne maa ko fi teg bërki démb ngir bëgg rek maanaam nit ñi mën a dem beeg dikk bi mën a yomb ci ñoom waaye daal loo ci mën a dégg moom ab jaam nag moom lu ko mën a kii day sant yàlla rek waaye ñi ngi dund lu metti daal waaye nag terewute ñi ngi sant yàlla bu baax ndax xam nañ ne lépp lu daal ab jaamit la ca war a jiitu rek mooy sant suñu borom waaye ñun daal bu ñu dimbale woon ci liggéey bi baral ko moom danañ gën a sant ndax xam nañ ne gars yi ñu ngi ci liggéey bi nag wax dëgg yàlla sonn nañu waaye nag bu ñu ko baraloon nit ñu jël ndax ni ma la ko waxee fi mu nekk barki démb ci taw bu kii bi rek sama boutique bi jël na ndox donte daana gën a métti ndax bu dee daaw jéeg moom da daan métti trop presque 1 mois yoo xam ne si ni heure bu tawee rek day wale waaw wala mi nag mi ngi wàññeeku fi mu nekk nii wax dëgg yàlla ndax liggéey mi ngi avancé tuuti waaye nag ñu ngi yëg ne nag ni mu war a bare dëgg nag bareewu ni loolu moom yëg nañ ko moom bu gënee bare daal ñu jël loolu daal moom
fii nag moom gis nga ko daanaka fi mu nekk nii boo tourné woon sa caméra tuuti rek jàkkaarloog jumaa ji waaw Touba mosquée nga xam ne daanaka 0 mètre ñaari kër moo dox suñu diggante ak jumaa ji ndax kër sëñ Mamour mu sëñ Mourtada ngay jàkkaarloo nii kër sëñ Fallou topp ci kër sëñ Mourtada topp ci jumaa ji topp ci xam nga loolu bu melee nii rek day xaw a doy waar. tali bii moo jógee moom la ñuy wax tali Guédé bi maanaam moo jógee buntu kër sëñ Abdou Khadir jëm Guédé waaw moom moo mel nii daal te ni ma la ko mën a waxee moog jumaa ji daal daanaka 0 mètre la waaw te jàpp nañ ne lépp lu ñuy liggéey it maanaam njëkke jumaa ji ndax taalibe fu mën a jóge wala fu doomu aadama mën a jóge rek yow boo ñëwee sa xel ci jumaa ji lay daj kon moo doon nañoo fexe ba lépp lu ñuy def it njëkke ci jumaa ji maanaam nga xam ne egsi ci jumaa ji moom du doon problème waaye fi mu ne gis nañ ne fi mu nekk même ni mbedd mi melit daa fi nga nekk nii rek ñu di la ko ñu di la wax waaye daanaka mbedd yi jëmaat jumaa ji yëpp ni la mel ci ay jafe-jafe ñi ngi soññaat daal ñi nga xam ne si ni ñoo liggéey bi donte ñi ngi góorgóorlu nag te xaj na suñu kàddu it moom xaj na jotuwul su sori waaye ñu ngi leen di soññ daal ñu baral jéego yi bu baax a baax daal te jublu ci li gën a jege jumaa ji waaw loolu daal moom kàddu la yoo xam ne si nii waxoon nañ ne bu ñu amee occasion yi dana bokk ci ñuy wax waaw